likni yal yawma ya wahaabu matlabati li ma lay ñaan bés ni tey nag ma ko may yow yàlla wal takfini kayda man lil xirsi xadmaana fegal mag pexem képp koo xam ne dafa xir jëm ci alal naajaytuka al yawma saa faqrin ilayka fakun yow yàlla ñaan naa la za faqrin may boromu tumuranke fakun na nga nekk yow yàlla li muxniyan waftaan yel yow bi baana nang ma ubbil al yawma bés ni tey bii baana bunti ngeneel yi taxliyal yawma bil muxtaari maa ngi lay ñaan ci daraja sunu sang ba Sayyidina Rasulullahi abwaaba xayrin tajurru xaybaana bunti ngeneen yoo xam ne mooy màng wërsëgi ak xéwal yi lii kun bi juudin wa isaatin wa marhamatin lii kun nag ma nekkal bi juudin ci ak tab wa isaadin ak yaatal wa marhamatin ak yërmande wa bil busaaraati yaa man fadluhu baana ak i mbég yoo xam ne yaa man fadluhu sa ngeen li baana feeñ na leer na ta weex na tàll yow yàlla tayyib xayaati bila mawtin wala dararin loolu nag moom moo ko sañe wax na nga teel sama dund bila mawtin bu ma faatu wala dararin bu ma amul lor wajal bi fadlika muksi rabbi qurbaana sama sax ci àdduna na doon sax goo xam ne dama lay xel di jege yow yàlla yasir jami alladi arju wa dubra na nga jàppandal lépp loo xam ne yaakaar naa ko jëm ci yow yàlla atakuna xariral ayni jaslana bu ma mujj doon koo xam ne ku sedd xol lay doon yow yàlla yaa rabbi kulliya fi daarayni kulla munan seex nee na ñaan naa la yow yàlla fi daarayni àdduna ak alaxira kulla munan jëpp nga den jëpp xewal laa la ñaan sunu borom na nga mang ngi ni li mang xewli mu jëm ci man Xaadimu Rasuul dëgg na nga ko leeral ba ma nekk ci dëgg man Xaadimu Rasuul kama kasawta li ahlillahi tibyaana ni nga dajaloon ahlullahi tibyaana ba lépp leer ci ñoom dajal ma dëgg man Xaadim samay noon doxal sama digganteeg seen lor bu ma jublu li nusrati wahdi bi siiban wa fidyaana seeni ngeneen na ma jublu wahdi bi na nga génn ci man siiban borom bi jaww futyaana ak gone yi tabatu am si la si xamirtu wa mada sama jaayante nag la ma jaayante woon lépp bàyyi naa ko sama digganteeg sama borom fa dahra baddil wa anni kufa xisyaana nang ma ko wëlbati leneen lu dul loola te fegal ma ak mooy yàlla wajliyal kasa wa taskira duna anan may ma kasu may ma taskir duna anan bu ma ànd ak coono wal tafini sarmadan jahlan wa qusrana jahlan mooy ak réer wa qusrana ak torox bu ma dal man Xaadimu Rasuul fata yow yàlla yaay fataax woo naa la seex habiliya badan may ma fatan ak ubbiku xadi yuri ajaban ubbiku koo xam ne xët yuri damay wan ajaban ay kawteef yaa xalaadina da xumran wa xayraan nee na yàlla daal mooy gindi koo xam ne xumran ab dof la wa xayraana ba muy lambatu juftul karima lasi yuqri bikun abadan gane naa yàlla ma nga xam ne yuqri mooy gane la bikun ci dara ji kun abadan fi Tuuba nee na gane naa yàlla waaye la ma ko laaj mooy mu defal ma xéewal ak ndimal fa Tuuba juftul karima lasi fil barri karramani gane naa ka nga xam ne ci géej gi ak jéeri ji taral na ma wal bahri isaaxali bil faydi qurbaqaana moom mayam yi bokk na ci alxuraan jimma may moom sun borom loo xitaabiya yawma sabti fii watani ñeel na ko sama wàqante sunu borom ci bésub samedi fii ci sama réew wa baanani am si ma xat saar burhaana lay wu leer am naa ko démb man Xaadimu Rasuul nabatani am si sidd faydan wa maarifatan yaa nga ma démb nag ma dolli xam-xam ak dolli ko ki yow wa sarmadan bi yanawir rabbi azhana taba faw ci man na nga leera xoli ak xeli ñooñ jamono ci man Xaadimu Rasuul yarju ila qawmi saadatana du ngeen def ni nu màggal bàyyi Sëriñ Saliou ak lu mën a fasal ci ñaa ngi delluwaatal ci yarju ila qawmi saadatana ijal defal ruju i sama dellu si ilaa qawmi fii ci réewum Sénégal saadatana mooy sunu texe waltakina yawma jamhil xalqi niiraana nee na bu ñu daj lii bindee fi sunu borom mi ëllëg bu ma dellu see ci réew ma bu ma demee ci réew ma faatoo ma mucc naa na doon taxe képp koo xam ne yaa ngi dund ci ummatu Muhammad yarju ila qawmi saadatana nee na su ma delloo ci Touba ak Daaru Salaam képp kuy dund ci réew mi sama delluwaat Touba ak Daaru Salaam na den seen texe ci àdduna ak ci àllaaxira saadatana ijal defal rujuhi sama delluwaat ilaa qawmi ci sama mbooloo saadatana mooy sunu texe waltakina yawma jamil xalqi niiraana defal bu nuy dajale bindee fi yomal qiyaam bu ma delloo Touba ak Daaru Salaam dara dalu ma nan tan seen texe yomal qiyaam habli bi fadlika kawni sarmadan faran nang ma may ni nga toll yow yàlla sarmadan ba faw faraxan mbégte lil muslimi
المسلمين وخلد فيك بسرانا mbégum julit ñëpp xalit na nga saxal fii ka ci yow busraana sama mbég man Xaadimu Rasuul ملكني اليوم شيئا لا يفارقني mbootum xasida gaa ngi noonu malikni al yawma shay'an la yufariquni min al busharati fi daarini jiiraana من البصارات في الدارين جيرانا yàlla ni nga tollu daal faye ma ni man Xaadimu Rasuul عليك أسني بأبكار أجير بها ndax way naa la way yastaq way yoo xam ne way jànq la من الفيود التي تنسب ودانا bayu koo ca fayudaat yi nga xam ne tan sabu day sotti ko wi daana ànd ko yàlla لسخ